asalaamaaleykum mbokku auditeurs auditrices yi ñuy bàyyi xel ci Baol Média FM ak Baol Média Info tey nag dañuy am mbégte di sóobu sunu premier numéro jotaay bi seq kook sunu xarit di Moustapha Seck di yëngu ci wàllu politique fii ci Baol mën na wax Baol waaye fi ñu ko gën a ràññeeku di zone de Ndindi tey nag ñu fas yéene seq ak moom waxtaan bu am solo xanaa rek li ñuy def la mooy bàyyi ko mu présenté wu ak ñi koy bàyyi xel jamono ji moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew Moustapha Seck bismillah. aouzu billahi mina seytaani rajim maa ngi leen di nuyu yéen waa Baol Média di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp maa ngi nuyu ñëpp di leen baalu àq di leen baal àq Moustapha Seck responsable politique jërëjëf. am na solo lool xam naa dañuy xuusandi rek ci li nga xam si ne moo waral jotaay bi te nu war a waxtaanee politique fii ci Touba waaye itam ci région bi yëpp donc Moustapha li ñuy commencé rek mooy ginnaaw ba nu xamee ne yow yaay coordonnateur bu zone de Ndindi te itam am yeneen zone yu mu boole ñu gis ne tamit yaa ngi ci def liggéey bu am solo di jàppale ki nga xam si ne mooy son excellence maître Macky Sall bi nga xam si ne mooy réew mi jamono jile ñuy waajal lu am solo waaye li ñu dikk rek mooy nga leeral lu lenn ci ginnaaw li nga xam amoon na fi muy wàllu parrainage bi xam amoon na fi te ñu gisoon ne yaa ngi ci def liggéey bu am solo tamit ñu gis ne tamit boobaak léegi ñu ngi lay dégg ci yeneen ak yeneen waa nga leeral ñu loolu rek ci liggéey boobu ma xam si ne yaa ngi ko doon def ak fan nga ci toll. jërëjëf muy lu ma sawar ci leeral ko dëgg la maa nekkoon coordinateur zone 2 bu Ndindi parce que dañoo occupé ay zone muy juróom-ñaar ñu dénk ma benn bi defe naa ne ñi ma ko dénk tamit amuñ ci man benn yoon naqar wala gàcc ci man ci liñ ma ko doon dénk ndax yaa fu suma ci woon ndax keroog jour élection yi bi résultat yi tukkee ci urne yi génnee donc defe naa ne ñeme woon naa wax ca kaw ñeme woon naa wax ci suuf te loolu yombul woon ci département bu ci commune bu Touba laay wax yombu fi woon parce que am na ci lu ëpp juróom-ñaari dëkk yoo xam ne liggéey naa fa liggéey bu am solo ba gañe ko problème bi ñu doon am mooy côté Kër Kab wala feneen fi nga xam ne Kër Makumba Kebe fa lañ amoon tuuti pertement nga xam ne moo waral 111 voix yi am différence ñun ak coalition gagnante Wattu Sénégal donc muy bu Ablaye Wade bi defe naa ne kon liggéey ëpp ko solo mais bu ñu demee tuuti dafa amul suivi muy li ñuy tuddee mesure d'accompagnement yi moo manqué woon bu baax c'est parce que zone yi ñun moom Ndindi ak li ko wër nga xam ne muy zone 2 di fukki dëkk ak juróom-ñaar déggoo nañ doon benn ba pare liggéey bi ñu teg ko fu leer di ci liggéey bu am solo pour président am ndam mais bi ñu demee nag daf ci am ay certaines ay nit ñoo xam ne zone ya ñu nekk gàcce rek leen fay fekk moo tax du leen arranger li ñuy def mooy dañuy jékki-jékki rajaxe lépp pour ñëpp tolloo. est-ce que nekku ne loolu ñàkk a déggoo seen biir la wala ñàkk a waxtaan. non ñàkk a déggoo amu ci. xam nga da ngay gis fu mel ni ko Daaru Marnaan nga xam ne la fa nekk ci ay bureau de vote kenn nga xam ne Touba mën naa ne presque moo fi ëpp ay bureau de vote yu fa nekk boo ko Daaru Marnaan Rajar ak 2 am na lu ëpp 140 et quelques bureaux yu fa nekk. boo compté lépp 1100 voix lañ fa am ñun 24 bureaux lañ yor ci Ndindi ak li ko war muy 25 bureaux yëpp la 25 bureaux yi ñun am nañ presque 2000 et quelques voix yoo xam ne moom lañ jëlee fii ci ñun lii ñu am fii kon boog bureau yu bari yee nekk fële donc war nañ fa xoolaat liggéey bu ñuy def dama jàppoon ne président Macky Sall bu bëggoon a gagné fu mel ni département bi rawatina commune bu Touba dana wax ak ñi fi nekk di def. politique folklore ak di tappale ak di njuuj njaaj ak di mbubboo askan wi te lu ñu am seen poos moo leen ñor parce que kon danañ ne kat wàcc leen ci base yi ku ne fa nga dëkk na nga ko gañe day gis koo xam ne ni biir këram mënu faa gañe biir këram pour mu gañe ko problème la nga di ko dégg fii ba jag jagga est-ce que nekku ne loolu donc moo waral ne jamono jone saa su ne ñuy jàpp ne président daf fiy ñàkk fii ci. président daf fiy ñàkk te dafay continuer di ñàkk loolu moom amul sax wax dafay continuer di ñàkk man loolu xam naa ko. dafay continuer di ñàkk parce que nit ñi ñoo naafeq ñu ko fiy jàppal li ci ëpp dañoo naafeq fii ci Touba
li ci ëpp dañoo naafiq parce que xam nañ nan la ñu war a def pour gagner département bi pour gagner commune bu Touba mais duñ ko def parce que ñenn ñi dafa am ñenn ñoo xam ne nit ñi wàccu nañ leen nit ñi suur nañ leen nit ñi soxlaatuñ leen ndax seen defin ak seen comportement ak seen doxalin ak askan wi nit ñi jéppi nañ leen donc loolu du leen arrangé mukk benn yoon ñu boole mbir mi tasal ko ñu féetale la fenn ku ne da ngay bëgg a bët daw dem feneen parce que moo tax li amoon ci élection législative yi da ngay gis kuy dox day am gàcc parce que du sañ a wax ci élection yi danaan yàq nañ bureau yi parce que man dama doon am ndam parce que damay sañ a wax victoire bi te ñoom koo ci amoon wax ko léegi nag loolu nag comme ñu ngi jubaat yeneen élection ñoom dañuy bëgg léegi mbubboo loolu ba du ñu defaat lu mel noonu moo waral ñu tas zone yi rajax parce que tey par exemple lu am solo laa lay wax bu fekkoon ne dañu ne président Macky Sall daf ne zone bu ndindeeg li ko wër suñ ko gañee dinaa dooleel waa ndindi dañ fexe ko waa ndindi ak li ko wër ak àll bi yëpp ñu ko fexee gagné à 100%. non defuñ loolu ñu ne zone bi nga xam ne mooy Daaru Marnaan may dégg ba àgg Daaru Rahman muy zone 6 ñu ne buñ ko gañee dinañ jàppale ña fa nekk parce que foofa mën nga faa génne 20 responsables yoo xam ne ku ne da ngay fëgg sa dënn te pourtant foofa mu ëpp jafe-jafe ci Touba te loolu vraiment indi na lu rëy loo xam ne jafe-jafe su ko defee foofa bu ko waa foofa gañee bay sa wewu tànk da ngay gis koo xam ne nii Daaru Marnaan la nekk wër di sampi kees ba Ndindi wër di sampi kees ba feneen ak feneen te fa mu dëkk mënu koo gañee da ngay xam ne élection yii bu ñu fa demee ñëw ay lay rek la ñuy tegaat man nag lay yooyu lu ma gën a métti la ci parti bi moo tax ma ne leen du ma ci fekk parce que ñii ma gis amuñ programme te amuñ taxawaay bu jaar yoon parce que fas yéene wu ñëw liggéey gàcce la ñuy indi man moom mbir mi du ma xam ne lii du dem ma di ci dem ma di ca dox da ngay dégg nit di waxee n'importe quoi parce que lu tax nga toll fii li nga liggéey ci parti bi nekk membre boo xam ne mën naa ne ci membre fondateur yi nga depuis 2011 2012 nga dugg ci parti bi fin 2011 ànd ak moom kilifa boole la ak moom nga dem ba ndege ni si muy bëgg a neex nga ciy génn may leen man mbir dama am gëm-gëm te sama gëm-gëm mooy lépp lu ma xam ne du dem rek man li ma gënal mooy ma teg ko ci suuf te xam ne du dem parce que Touba gii nii fii ñu nekk nii maa la ko wax dina naqari ñu bari nag mën leen a tuuti waaye Macky Sall mënu koo gañe moom laa doon jàppale arrêté naa samay activité mais xam naa ne Macky mënu koo gañe parce que nii may gis ñuy defi nii Macky mënu koo gañe su fekkoon ne ku ne ba nga xëyee da ngaa commencé fa nga dëkk fexe foofu mokk rumbax ak yow ña nga fa nekkal ngeen fexe foofu mokk comme ni ko Ndindi ak li ko wër di defee su boobaa day daal di day nekk loo xam ne donc président mën na am yaakaar ci dëkk bi parce que nag nañ waxante dëgg Touba mën nga fee génne presque lu ëpp 25000 personnes yoo xam ne ñëpp ku ci ne day fëgg dënn responsable la te buñ demee élection Touba mënuñu passé lu 11000 voix lañ fi amoon leneen li ci àll bi lañ ko jëlee yeneen 26000 voix yi ci àll bi lañ ko jëlee kon da lay leer ne am na ci ñoom dañuy mbubboo parti bi te duñ ko wateel sax far parce que da ngay tiit ci boo gisee ku ne man diw maa ngi ci ginnaaw diw maa ngi mouvement de soutien yi yeneen ñu ne mouvance présidentielle bi lu ne ngay dégg te buñ demee élection keroog la gën a ñaaw kon nag loolu nit ñi président moo war a xoolaat dëkk bi xoolaat taxawaayam xoolaat yeneen ak yeneen parce que man xam naa ne moom yërëm naa ko ci trop parce que leer na ma ne bu ñuy am jafe-jafe man du ma ci fekk man dana fekk man ma rocceeku nekk ci leneen parce que man wax dëgg yàlla ni ñuy doxee mënu ma ko doxe aw ma ci benn problème chaque jour may jël sama alal di ko def ci parti bi depuis 2011 ba ndege ni si président kon moo ma ameel mais ameelu ma ko la ma ko mën loon defal naa ko gañeel naa ko élection yàgg naa koo liggéeyal ba ci référendum yi lu ci ne élection yi fi jaar rek liggéey naa ci la ma ci war a liggéey ba mu am ci ndam mais fi mu toll nii moom élection yi moom xam naa damay préférer dem seeti beneen candidat ànd ak moom ci élection yi mais fas yéene ma ànd ak président Macky Sall parce que ni ma gisee ñi ko fi nekkal di doxal ak yenn ak yeneen man rafetlu wu ma ko. bëgg noonu laaj ba xam yow sa problème nga am ak président Macky Sall wala système bi muy doxale la wala par exemple daf la ci comme ni nga waxee système d'accompagnement bi ci li ngay liggéey est-ce que jàpp ne foofee la sooxe wala yow ak coordinateur yi. benn mooy président moom mën naa ne ñun ñu ko fi nekkal Touba di ko liggéeyal naw la wuñu benn ñaar it ñu ko fi nekkal léeg-léeg di gisee ak moom ay triant ci ëpp parce que fii gis nga boo demoon tàllal sa micro bi ku bokk ci APR daanaka lim lay wax mar dem si bari nit ñu ci seen liggéey yàqu bari na ci da ngay yërëm yenn xale yi nga xam ne yàlla may dimbale ba ma koy booleeg li may def xam nan laa koy organiser mais kon mën na maa yàqal sama dund parce que tax danaa dem ba du ma am lu ma dundee sama njaboot mais yàlla baax na mi ngi may suturaal ba pare am naa pexe yu may li ma jàppoon di ko def bàyyiwuma ko benn yoon maa ngi ci di nekk di liggéey mais nag am na ci gone yoo xam ne ay tailleur la ñu woon ñi ay maçon bàyyi nañ ko di topp ay nit ñoo xam ne donc tardé nañ leen
te loolu boo xoolee Touba mësul am li ñuy tuddee xale yoo xam ne liggéeyuñ dañuy chômé wu mus fi am presque mais léegi politique bi moo ko créé bari na fi ñaata xale ngay gis ñuy xëy di dépendre nit di xalamal nit soo waxoon diw dara ñoom dañuy ñëw pour saaga la buñ demee jëlee foofu juróomi junni wala fukki junni loolu lu ko gën a ñaaw amul lu ne nga fiy dégg léegi nag lu mel noonu ci di am ci Touba donc ci kanam ngay xam ne dana tardel seeni su dëkk bi dana tardel ñu bëree bëri te li koy waral mooy kilifa yi nga xam ne ñooy mbubboo président Macky Sall kuñ gis ne le président ngi lay nuyu ñoom ñooy nax askan wi te ñooy nax ñi leen di liggéeyal di ay militants APR gis naa ne daal seen doxalin man rafetlu ma ko tey rafetlu ma ko ëllëg. nekk jeune boo xam jeune bu dynamique la bu engagé nekk fii di liggéey ci nit ñi ñu bëri ràññale tamit ci liggéey bi ngay def bu am solo est-ce que tey bu fekkee ne da nga jóg rek dem duñ gis beneen xar kanam wala duñ xalaat leneen ci Moustapha lu war a loolee mu dem wala est-ce que mënul woon xaar est-ce que nekkul ne liggéey boo xam ne liggéey bu essayé parce que ñëpp xam na ne gis na parrainage bi ñu ci liggéey bu am solo dem ba un certain moment benn weer nga gis lu naqari bëgg a dem est-ce que jëru woon nga toog xaar. non man loolu man mbir du ma doxi intérêt man damay doxe ngir cofeel ak bëggeel ak taxawaay bu rafet parce que mbir buy ñëw damay analyser même bu fekkee ne milliards a ngi ñëw parce que wa ma min daabatin fil ardi illa ala llaahi rizquhaa yàlla gémmiñ gu ma xar rek sànni ca dara kon man amut lu ma ragal donc bu may dem du ma xaar naan tool bi booy na tool bi meññi na tool bi def na naan damay xam ne lii jëmut kër ma arrêté parce que da ngay gis ay transhumants yoo xam ne donc yow ci élection législative yi jàll kenn xamul fu ñu nekkoon ñu xare ci tool bi sonn bay bëgg a dee kër lu nañu daj ko seeni oto yàqu ci lu nañu daj ko ba ndëgëni si da ngay gis ñu wadde fële ñu ne président ko dooleel léegi nangam ak nangam mbooloo topp ci ginnaawam rien que pour alal ji nga xam ne mi ngi koy doxale leneen nga xam ne donc yow da ngay tiit sax ci ne man kii lu mu war a am bay tax muy doxale nii te bari na fi ku ne xam ne dëkk bi ni muy doxe vraiment doy na waar ci politique da ngay dégg sax. ñu gis ne jamono ji temps yëpp yaa ngi def ay déclaration des fois nga woote des fois tamit nga publier amul benn coordonnateur boo xam si mu ngi Touba bu la contacter maanaam waxtaan ceeg yow ca loolee ngir wutum saafara. non man kenn utu ci man saafara parce que man wax dëgg yàlla nit ñi yabuñ ma ba pare ginaaru kenn nenu ma parce que man bu fekkoon ne dañ may jox may lekk wala sama kër lañ may yarol du ma am liberté pour def li ma bëgg a def parce que ku ne xam ne parti au pouvoir booy wër moo gën a nooy te benn ku ne damay bàyyi parti au pouvoir rek ci opposition bi nga jëm parce que ñaara fi nekk gauche ak droite fi nekk boo bàyyee droite ci gauche nga jëm boo bàyyee gauche droite nga jëm kon man loolu aw ma benn coordinateur bu ma woo pour rassurer ma wala ngay yëkkati som ne ma Moustapha jàppal ci lii wala nangam man doxewu ma noonu. non du question par exemple joxe xaalis mais par exemple comme yéen a bokkoon liggéey bi bëgg nañ tamit jàppale son excellence président Macky Sall pour deuxième mandat yéen ñi fexe kay mooy téye ñu ne am jéem a wuti ñeneen. ci discours boobu par exemple ci waxtaan. non kenn ñëwul sama kër nag gisuma fi kenn koo xam ne yow ak Macky Sall am ngeen benn relation wala nga nekk ci département bi di politique départ sa kër ñëw ba ci sama kër ne ma Moustapha gis naa nga ne bàyyi nga mais bul bàyyi jàppal ci lii man gisuma ko ci. donc loolee day tax kon ñuy laaj est-ce que donc relation boobu ñu doon wax ci yéen coordonnateur yi est-ce que mi ngi am parce que tamit war ngeen di am des fois waxtaan toog ci yenn ci ay jotaay xool parti ni muy demee ak ni ngeen di doxalee ci dëkk bi. non man damaa dem ba xam ne damay déranger parce que xam fan laa xam ne damay déranger mooy dañu gis ne jeune la ba pare dàq leen a liggéey parfois moo tax léeg-léeg dañ lay soxore damay dem ba xam ne carrément ñii sentiruñ sama liggéey parce que lan la mooy dañ lay soxore parce que ki ñu bëgg àndal mooy ki ñuy yërëm wala ki nga xam ne alors lu ñu woote mu des ci ginnaaw waaye lu ñu woote ma dem ca kanam ba pare nekk jeune parce que ñi ñuy woowee ay responsable yëpp noonu ci dëkk bi maa ci gën a nekk jeune fii ñëpp maa ci gën a nekk jeune parce que amul kenn parce que boo tuddee kilifa yi man nga ciy boole da nga ma ci boole far force mënul ñàkk parce que ci kilifa yi ci laa bokk te loolu laa incarné te loolu muy dëgg te man loolu laay doxal mais ñi fi nekk muy kilifa yeeg ñeneen dañoo soxor parce que léeg-léeg boo taxawee ne am naa nangam ci élection yi sax dafa mel ni daf leen di déranger te loolu dama jàppoon ne ñaax la pour ñeneen ñi tamit mën a góorgóorlu ba bu élection jotee ñoom ñu mën a am loolu parce que gis naa ne vraiment moom nii ma gisee mbir mi di doxe moom parti baa ngi noonu Macky ngi noonu nañ doxal ba élection yi jàll bu élection yi jàllee nag ñoom danañ xam ba xam nag liggéey nañ wala liggéeyuñ ba xam man maa am raison wala ñu am raison parce que li ñuy siise moom après élection yi la parce que man ñu génn bàyyi leen parti bi ndax seen défaite ak ñoom ñi fi nekk ngir am yaakaar pour am victoire ba xam kan moo am dëgg. jërëjëf waaw ñu wax ci wàllu système parrainage bi loolu vous êtes contre wala. non système parrainage man ànd naa ci
parce que ku ne xam na ne moom loolu man vraiment ànd naa ci liggéey naa ci liggéey bu am solo jarul sax yaatal di guddal noonu parce que bi ñuy déposé defe naa ne amul benn leader fii bu ma fi tane bi mu gën a juble ay parrainage parce que samay parrainage dama ko teg ci yoon am déposé nañ 1282 wax naa ko fi amaat nañu 1045 yoo xam ne donc lépp teg nañ ko loxol kilifa yi ba yaakaar naa ne bokk na ci li conseil constitutionnel validé ci li jëm Touba parce que gisuma benn parrainage bu nekk ci dëkk boo xam ne gën na ko valable pour loolu man moom loolu moom xam naa ko ci. tamit nan la ko defee waa conseil constitutionnel seeg ñi tey ñuy wax ne recours am na ci yooyee mel na donc liggéey bu xaw a compliqué la. non man d'accord man xam naa ne vraiment peut-être liggéey la bu compliqué mais loolu maîtriser wu ma ko mais xam naa comme waxoon nañ ne nangam la ñuy def rek donc ku ci ne am fa représentant sa mandataire nekk fa sa ña nga fa teg say délégué nekk fa donc waroon nañoo veiller xool la ñuy yóbbu ba conseil constitutionnel du ko restituer. programmé parce que ñu bëri tey dina leen fa te avant loolu doon na wax ne est-ce que daan bokk par exemple bu demee ne par exemple gëm sa bopp ak par exemple ñeneen ay Pape Diop et tout mënuñu wax ne par exemple am na ñu nu jiitu ci politique ñu gën a xam ci politique ku ci mel ne par exemple Sonko ak ñeneen pourquoi ñoom ñu valider leen ñii ñu valider leen est-ce que nekkul ne par exemple espionnage wala rëq ndig ou pas. non parce que bu fekkoon ne jàpp naa ne rëq ndig am na ci gars yi duñ doon bàyyi Sonko mu jàll parce que Sonko mooy déranger ay Pape Diop yàgg na ci parti bi mais déranger wul donc bu dee ku mel ni gëm sa bopp di buggaan tamit donc xëy na nit ñi xam nañ ko ci côté social ak yu bari mais déranger wul mais ki nga xam ne donc dafa indi programme am muy déranger defe naa ne Sonko la te bu ñu doon téye defe naa ne kooku moo gën a peut-être légitimité pour ñu téye ko mais comme téyewuñ ko moom ba yàlla def na ne bokk na ci juróomi nit ñi njëkk a jàll donc bokk na ci kooku moom ñun duñ def lu félicité ko parce que jeune la te am na mérite loolu moom xam naa maa ngi ko ciy wax moom. ci discours président de la République nga waxal ni tout 5 minutes par exemple ci li mu liggéey bilan bi c'est positif c'est négatif. non bilan bi xam nga mbir moom booy def analyse am na lu ci baax bari na waaw mais am na ci loo xam ne am na rëq-rëq tamit xëy na yàllaa ko dogal noonu parce que doomu aadama moom matul loolu moom mën naa nekk parce que man su may wax it dama koy teg ci fu dëgg du ma par damay wax li nga xam ne donc mooy dëgg te moom may am na lu baax lu mu def mais am na loo xam ne peut-être nit ñi tamit ànduñ ci ak moom defe naa ne loolu moom jarul yaatal moom xam na donc ñeneen ñi tamit peut-être danañ xam moom. non baax na moom vraiment Ila Touba baax na loolu moom ku ne baaxul baax na parce que comme xalif général ñëpp nee nañ baax na te xam naa ne lu baax la mébét la rek baax na parce que vraiment loolu moom félicité ko la ñuy def ci Ila Touba bi. jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni nga ko wax ñu ngi ànd ak yéen ci sunu premier numéro émission di jotaay bi. jëf mbokk yi kon fii la ñuy tàggu yéen ba beneen yoon incha allah ci ak beneen numéro ak beneen invité ci Baol Média FM ak Baol Média Info mbokk yi fii lay xewee jërë ngeen jëf kon ñu joxante dig daje ba beneen yoon incha allah.